94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam te leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bii di 94 voilà Mamadou Massalé nag dafa mel ni moom sénégalais yi nag wax dëgg yàlla Mamadou Massalé jëru ngay yàkkamti gis nga bu fekkee alalu sénégalais yi moom da nga koo jël na la leer na da nga koo goqi waaw da nga koy goqi daal da nga koy delloo sénégalais yi loolu moom ala kulli ali amul kenn ku la mën a défendre ci loolu moom juru sax ngay njëkkantoo naan ku ñëw sama kër wala lii gis nga réew mi dafa am yoon fi mu toll nii voilà yéen a fi nekkoon nax nit ñi leeral nit ñi nax ñoom Abdoulaye Wade jàngu leen amu leen i diplôme ngeen fexe ba seeni poste diis dajale xaalisu askan wi yëpp am ñu leen ëpp mérite ci loolu ndax am na ñoo xam ne ay boroomi diplôme lan am ci ñoo xam dañoo jàng ba sonn am ay lijaasa teg ko nale fu ñu dem déposé ko duñ leen jël mais sa classe gi sa waay jànguñu xamuñu dara ñu nax nit ñi voilà dox ci maayu nit ñi dajale alalu sénégalais yi daal ci bëgg a góor ba pare ne kenn du dugg sa kër loolu eggagun ci bay boo nga defaru te xam ne sénégalais yi moom bu fekkee da ngaa yor seen alal moom da nga ko goxi moom parce que ñii fi nekk nii moom du ñee fi nekkoon voilà parce que xam ngeen yéen moom c'est fini voilà parce que yéen leen képp ngeen mën a def ndax amu leen métier amu leen xam-xam ndax bu fekkoon am ngeen métier am ngeen xam-xam ba ngeen bokkee ci premier gouvernement bu Abdoulaye Wade ci ngeen di defar seen i entreprise defar seen bopp waaye ay kër ngeen di jënd ak wala yaa ma gën a xam yor ay oto di taxawaaloog yorob xaalis di ko mayeeg yooyu ngeen xam voilà bu ko defee nag xam nga léegi nag ngeen jàppale loolu dafay continuer fekk du continuer voilà parce que boobu amu leen moyen amu leen xam-xamu développé am réew voilà seeni morom doo nga nekk ci occidentaux yi di développé doon ay milliardaire waaw di développé doon ay milliardaire di créer ay employés di voilà di xool ñoom ci seen jëm bopp ñuy jongante kan moo ëppale ku jël ay employés mais yéen kan moo ëppale ku jël xaalis kan moo ëppale ku mën a jënd ay terrain mais xaalisu sénégalais yi moom bu ngeen ko jëlee da ngeen ko delloo sénégalais yi ndax sénégalais yi dañ koo soxla voilà parce que dafa am fii ñu fi nekk ñoo xam ne ni yaakaar naa ni dañoo jàng ba yee seeni téere voilà yor ay diplôme bu nekk topp nañ ko mu jaral leen ko nag ndax njàngay lépp voilà yéen nag jàngu leen xamu leen dara buñ dajoo woon nag yéen ci am nekk ordinateur mun leen cee def dara voilà parce que yéen li ngeen xam rek mooy dajale xaalisu askan bi di ko pasaree voilà gis na la nag yaa ngi wax rek waaye gis nga lii ngay wax nii du dara voilà buñ la waree jël si rek dañ lay jël si voilà parce que Sénégal dafa am yoon bu fekkee xaalisu Sénégal danga koo jëli dañ lay jël si voilà yow yaay kan ba maanaam kenn ragalu la fi waaw gaa yi la ëpp fit fuuf dañuy wax naan Mamadou Massalé dafa am fit amoo fit ñu la ëpp fuuf fi ne mais ñooñu dañuy ànd ak seen conscience ànd ak seen xel duñ jël alalu askan wi voilà ñoom jomm na noo jël alalu askan wi ndax liggéey la ñu xam mais yéen xamu leen liggéey parce que ki jëlul moom du nekk ci télé yi wala ci site internet yi di ratatati voilà mais yéen da ngeen a jël jàpp ni maan nit ñi sañu leen topp dañ leen topp